بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين الذي لم يخلق مثله بك لم يبدو مثل المصطفى محمد. سرا وجارا في البراء يا سمدي. مدى لنا الإسلام والكفر ما وبنصيحة لكل سماء يقود بسائر والباطن من أتى أقول الله في كل زمن. خدمة عن الغيوب أصبات والاستقامة والسفن وابات لي بال كون المصبر عيسى لكل من خد بالله روسا قل خدما فوق كل رقبة منه سخر الخر كل من ربام. سيدنا محمد المثال لم ياتي فيما مدى أبدا لا ياتي. محمد المثال لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد. لو زيادة لو البرايا ما ألس ولد السماء. سيدنا محمد هو النبي والرسول والخليل والحبيب والإمام والدليل. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. بدأ البديع من خير الجمال والسنة القدوس عن خير الكمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار عند زمدي. باراي محمد الأمين بارا سرين بارا كل واي أمدم باري سخاي بايو سيخبركم بسونا بكبار محمد الأمين بارا سرين بارا كل واي أمدم باري سخاي باراي محمد الأمين بارا بايو سيخبركم بسونا
borom daara ji sëriñ baara ku la way am ndam baari saxaay sëriñ Abdu Kumba Suuna Mbàkke am na ngërëm ca yàlla gën ba sëriñ Bamba Seex Abdulaay Mbàkke ku ko liggéeyal fawu yàlla fay la Seex Abdu Kumba Suuna Mbàkke am na ngërëm Seex Abdulaay Mbàkke am na ngërëm ca yàlla gën ba sëriñ Baara Seex Abdu Kumba Suuna mi ku ko liggéeyal fawu yàlla fay la Seex Abdu Mbàkke am na ngërëm ca yàlla gën ba sëriñ Mbàkke Madina Seex Abdu Mbàkke mi ku ko liggéeyal fawu yàlla fay la barke borom Tuuba. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk ci gox yu fasantikoo yi ci biir réew mi ak bitim réew mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu ngeen déggee xasida yu am solo yooyu ak kàddu yooyu jóg jëm ci Seex Muhammadu Lamin Baara di ngeen xam ne am na lu xew lu màgg lu rëy loo xam ne bu ñu déggee turu Seex Muhammadu Lamin Baara tudd turu doomam ju tedd ja di Seex Abdullahi Mbàkke ñu gën ko min ci Sëñ Abdu Kumba Suuna Mbàkke ñu nekk ci wàccaayu bisam di bisub fàttalikoom di bisub ñaanam waaye di bisub sant sunu borom mi nu fi indiwoon jëmm ju tedd jooju di Seex Abdullahi Mbàkke way juróom mu tedd wi di Seex Muhammadu Lamin Baara way juróom mu jigéen di soxna Kumba Suuna Lëy ca siiwal taal kooku la yàlla dogal bi mu feeñee jamono rek ci diir bu néew la fi way juróom bàyyi ko dellu ca boromam subhanahu wa taala magam ju tedd ja Seex Muudu Baara mi taawub Seex Lamin Baara yëkkati ko boole ko Seex Muntaxa mi ñu bokk jenn daara ju ñu doon jàngal Alxuraan bokkan benn lal bu ñuy tëdd ba ni yàlla dogal Seex Muudu Baara jóge fi soxna Xadi Baara mi nga xam ne mooy magam ñu bokk ñaari way jur dal di koy yëkkati teg ko ci loxol Sëriñ Mbàkke Madina loolu nag kenn du ne lu tax ndax ku ne xam na ne soxna Aminata Lo ak Abdullahi Xaadim Rasul ñoo meññ Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara kon bu fi taawub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara jógee ñu jël rakkam jébbal ko doomi Cheikh Moustapha kon mel na ni guy mbind ak Daaru Xuddoos genn kër la te genn kilifa lay am Sëriñ Mbàkke it def ca mat gu toll ni la ko war ci digganteem ak rakkam jiinu ko jébbal muy Sëriñ Abdullahi Mbàkke mu mottil ko yaram waaye jaarale ko fi ñu war a jaarale doomi soxna muy jàngal ko yar ko waaye yee ko ci àdduna ba jël responsabilité sanc ab dëkk dël ko fa muy fii ci daara ji di Daaru Rahman mu tudde ko dëkkub turandoom wala nga xam ne mooy sëñ Abdu borom dër bi dëkkam bee mu tudde Daaru Rahman ñu daal di koy duppeewaat daara ji mu nekk fi sëriñ bi téye ko fi nekk ak moom ba bàyyi ko waa tund wi di baagante di dem di ñëw di ko fekk ba mujj jëflanteem ak tund wi mu dëkk ak maandoom ragal yàllaam ak dëggoom ba sëñ Mbàkke Madina wax ci làmbañam ne su ma doon fal xaalidey sëriñ Abdullahi Mbàkke laa koy fal ngir dëggoom ak mën a àtteem ak mën a tàqali dëgg ak nen jëmu ju tedd jooju nag jëmu ju màgg jooju danga ju sell jooju moo fi bàyyi ko ginnaaw bi mu dundee at yu yàgg ndax dund na ba ñu naan mook sëñ Muntaxa ñoo fi mag sëñ Tuubaa loolu nag gudd fan la ndax lu sëñ Tuubaa ak ni mu toll ak ni sëtam yi toll ñu dem ba ñu ne yaa kenn la ñuy làngale ku ci mag
loolu ak dund bu yaatu la waaye it saw kër waajur ñu dem ba ne yaa fi des tey di caatum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ginnaaw sëñ Sidil Mokhtar ak sëñ Bass Building loolu di tawfeex ju rëy yoo xam ne sunu borom defal nag ko ci dundam gu tedd googu nga xam ne 2016 bi may wax ne ma ren laa am ci loxol sëñ Mbàkke Madina juróom-ñaar fukki at 1946 la ma ko soxna Xadi Baara jox ma nekk ci moom génnuma ay loxoom ba 2016 bi may nettali loolu di juróom-ñaar fukki at 70 ans ndigal loolu nag ci la sëriñ bi ràbb yoon wi ñu bari nag fi mu ne su ko nit defee sax dañuy jàpp ne leneen la ndax fàtte nañu lu bari ci li sosoon yoon wi te yoon wi li ko sosoon sëriñ bee ko bindal boppam sifaatu saadiqul muridi bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xafuxtira ziddiqi fi mahabati sayqi aba zumamtisaalu amrihi ay shuwarat wa tarkul ixtiraat mutlaqan aw bi baatilin alayhi fi ma qad raaw kon yoon woowu ci la Sëñ Abdu neen wa mahahu sanabul ixtiyaar li husni sannihi bila inkaar loolu nag di ñeenti point yoo xam ne bu ñu ko fàttalikoo dinañu xam Sëñ Abdu lan lay peese ci yoon wi lan lay peese ci diine ji waaye lan lay peese ci tund wi mu nekk ndekete bokk ci coow li xam li xew ko gën Sëñ Abdu ku xaman li xew la liy jëriñi fii ci àdduna ak liy jëriñi àllaaxira gënu jëm Sëñ Tuubaa daa wax ne bi njëkk ci sarti taalibe mooy sopp ndax mu ne futa jëriñu jib sëriñ te soppoo ko sopp gu wér te yàlla tax moom soppan na sëriñ Mbàkke Madina min ko jébbaleen muy magam yar ko di sëriñam soppeel goo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu yem ñaareel ba mooy topp ndigal saa su diggee ndigal ñëwee rek nga topp ko ku toppan ndigal la sëñ Mbàkke Madina mi magam looloo ko bàyyi woon fii ci daara ji bi mu ko fi tegee bàyyi ko waa tund wi mu nekk fi di bay di dunde di jaamu yàlla boromam subhanahu wa taala wutiwut fenn demut fenn fi la toog nekk ci ndigal loolu ñetteel bi muy bañ koo dingat ci saw làmmañ mësta dingat sëñ Mbàkke Madina mësta woon ginnaaw sëñ Mbàkke Madina waaye képp ku mbokkal sëñ Tuubaa nga mag ko sëñ Abdu mësta wax ci yow lenn lu ñaaw wala lenn lu tegew mësta jotee kenn mësta xëccoo kenn loolu nekk ci diggante boromam subhanahu wa taala ak ndigal loolu ko magam jox muy sëñ Mbàkke Madina bu ñeenteel bi ginnaaw bañ koo dingat ci saw làmmañ ak sab xol ñeenteel bi mooy bañ a tànnal sa bopp dara jël sa lépp jox ko ndax moo la gën a xam sa bopp kon noonu la jébbale woon boppam lépp sëriñ Mbàkke Madina bàyyi ko léppam bañ a tànnal boppam dara loolee nag moo ko jural dund gu dal gu teey gi mu dund dëddu àdduna gi mu dund nuru ko turandoom ba lool sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi doomi sëñ Tuubaa yëpp sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ci gën a dudd àdduna gën cee nuru sëñ Tuubaa ci bind ak kàddu nga xam ne ca dërëm boobee ca Daaru Rahmaan la nekkoon mësta dem fenn mësta nekk ci lenn làqatu fa fay jaamu yàlla ba njabootam sax ci loolu la leen yar ba xamuñu dem fenn loolee nag di tawfiix goo xam ne yàlla defal na ko sëñ Abdoulahi Mbàkke mii nga xam ne tey moo dund dund ko daal gu teey googu njabootam nag war a daje le 18 janvier bii nu jëm muy samedi bii ci sunu kanam rek fii ci Daaru Rahmaan ci daara ji ci diggante xombal ak cene ba nekk ci commune Ngunjaan fas yéene ko fàttaliku nekk ci kaw tali bi fas yéene ko fàttaliku ngir ñaanal ko sunu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem waaye it ngir fàttali ndaw ñi nekkat li fi sëriñ bi bàyyi woon sëtam yi am na ñu ko ci dund goo xam ne kenn mënu leen a laal fenn wala nga képp leen fenn la sëñ Abdou Lahad waxoon sëñ Mbàkke Madina noonu ko sëriñ bu sa maam del siwaatan ñu bari dinañ defaraat seen toogaay ba mu des na waaye sëñ Abdou it su maamam del siwaatan jamono kenn ku ne mën naa defaraat ak toogaayam waaye sëñ Abdou defaraat toogaayam ci li mu war a nekk ak ci la nekk mooy jaamu yàlla ak liggéey te mooy bay dunde ak dëggu ci waxam kàddoom dem na ba yoonu murit
moo ci ëpp xam-xam booy wax ak moom ci yoon wi lim la ciy wax amul feneen fooy dem déggat ci nekk ci kippaaru mag mu yàgg waaye nekk ci topp li nga xam ne mooy xaytu yoon wi ak nekk ci yoon wi rek ba ñu xëccoo dara kon jëmm ju tedd jooju moom lañ fas yéene waxtaane tey yaatal mbiram waaye woo ci jullit ñi ak taalibe yépp ci ndigalu nag ab xalifaam di sëriñ Seex Mbàkke ñu gën koo xam ci Seex Fulku di taawam di xalifaam mat ko sëkk nag taxaw woon way juróom bi muy dund taxawaay yi gën a mat te gën a rafet waaye bi fi way juróom bàyyi koy mu am taxawaay yu mat sëkk ci wane ne yoon wa mu tege woon nekk ci lay tegee te mooy nekk ci jaamu yàlla ak ak njub bañ a xëccoo dara bañ a buuxante dara waaye nekk koo xam ne du wax waaye day jëf sëñ Seex ku ko xam ci jëf nga ko xam waaye su wax ji baree du sëñ Seex du xëccoo du waxante ci jëf daal la man ñëpp bis bii nu jëm nii ak Mbàkke Kajoor gii nga xam ne ci la jóge nga xam ne ñaari bis yooyu ñoo ko gën a ñor ci àdduna muy Mbàkke Kajoor gi Seex Mouhamadou Lamine Bara maamam wàcceb liggéey ñu yóbbu ko Tuubaa denc ko ñu ko fay màggalal at mu jot bis boobu ku fa dem di nga gis dëkkuwaay ba mu fa defar daluwaay booba waaye taxawaay ba muy taxaw bis ba nga xam du laaj kenn dara lépp moo koy def noonu it la fas yéene bisub sëñ Abdou bii laajul kenn dara lépp waajal na ko fas yéene koo def ci defin woo xam ne wane na ne sëñ Abdou jaral na ko alalam jaral na ko temps jaral na ko lépp kon kooku moo wootee di fàttaliku wuy juróom di ko sant waaye di ko ñaanal yàlla moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba mu taxaw ko at yàgg te nu ànd ko moom ànd ko rakkam yépp nag alay soxna maam Jaara Mbàkke soxna Innu sëriñ Fàllu Mbàkke sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Abdul Aziz ba ci sëñ Mustahin ak sëñ Abdul Lahad ak sëñ Seexul Xadim ak mbooleem njabootu sëñ Abdou gépp waaye sët yi ci ndey sali ba ci suuf ñoom ñëpp ñu fas yéene ànd màggal sëñ Abdoulahi Mbàkke nitu yàlla kooku samedi bii nu jëm fii ci daara ji loolu moo waral émission bi ñu war a waxtaane nag fàttali sëñ Abdou waaye waxtaan ci programme bi waaye waxtaan ci bis bi ni ko sëriñ bi wooteeg ni mu ko yaatale woo ci nag mbooleem ku mu bokkal Cheikhul Khatim la dale ci xalifa Cheikh Moustapha di sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbàkke ak mbooleem njabootu Daaru Xuddoos doomam yu tedd ya sëñ Cheikh Bombali sëñ Abdourahman moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak mbooleem njaboot tuddee noonu tudd nañ Daaru Xuddoos gépp waaye di ci woo mbooleem njabootu guy mbind suñ tuddee Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Baara di seen mag yàlla dogal tey ci sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi fi nekk Cheikh Moustapha moom sëñ Sidil Mokhtar moo ci mag di ko ci woo mbooleem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yépp fas yéene ànd ak ñoom bis bi waaye fas yéene koo bokk ak ñoom xam ne seen bisu bay jur la seen bisu lépp la waaye di ci woo rek sëñ Abdul Karim mi nga xam ne mooy buntam ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Baara ndax aw bay wu ne mënta ñàkk ab géttam ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mooy sëñ Abdul Karim moom sëñ Abdul Aziz Baara fas yéene ñëw ànd ak moom bis bi ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Baara waaye di ci woo jarbaati sëñ Abdou yépp ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo fas yéene ko ànd ak ñoom waaye mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu meen ak ci deret ak ci gëño ñëpp ñu ngi leen ci woo waaye fas yéene koo ànd it njabootu Cheikh Mamadou Fadil gépp la commencé sëñ Abo mii xalifa sëñ Fàllu sëñ Murtala mi nga xam ne bi yàlla dogalee sëñ Abdou jóge fii sëñ Muntaxa ñëw taxawu ko Cheikh Mouhamadul Fadel moom sëñ Abdul Xaadir jullee ko sëñ Murtada la sëñ Muntaxa jox ndigal na ànd ak ñoom ba ca barab ya taxawu ko waxtaan ak mboolam te noonu la ko defee ca Baqiya kon sëñ Murtala moomu sëñ baa ngi ko ci woo mu fas yéene ànd ak njabootu sëñ Fàllu gépp sëñ Ahmadul Badawi sëñ Ahmadou Rafahi waaye mbooleem njabootuk sëñ Fàllu gépp nga xam ne ku ne xam na seen taxawaay ci yoon wi te su ci weer wi ñu nekk mu weeru Kazu Rajab lu ci waay def moom kuy njabootuk sëñ Fàllu wala nga soppi sëñ Fàllu di ci bëgg waaye di ci woo nag njabootuk Cheikh Mamadou Basir gépp commencé ci xalifa bi Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne ay seex la ñu woon mook sëñ Abdu ndax koo bokkal daara ngeen bokk benn dal bu ngeen di fanaan ngeen di werante ku ci magee sa morom juróom-ñaari fan
loolu ak seexoo la seexoo googu la leen suñ borom defal ñu xaman ko bi ñuy mujjee gisee ci jamono yi nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar wàcc na keroog kenn ku ne daa wax sa morom ne ko yaaw mag waaye sëñ Abdu ne ko man nag damaa wérul comme que yow yaa ma gën a wér te yaa ma gën a jege liggéey bi doxalal rek keroog bi ñuy yóbbu leetar bi muy jaay di sëñ Muntaxa maag sëñ Xaadim Saar noo ànd ak lenn ci njaboot gi kon ñoom seen ab ànd rafetal nañ ko ba ci seen ak mujj loolee nag moo tax bi mu fi jógee sëñ Muntaxa taxaw ko taxawaay yi mu ko war a taxaw kon njabootu Seex Ahmadu Basiir gépp sëriñ baa ngi leen ci woo dale ci sëñ Fàllu ak mbooleem ay rakkam dañuy sàqa ak mbooleem njabootu sëñ Ibrahima Mbàkke gi sëñ Daam Atta ak rakkam sëñ Fàllu waaye di ci woo it njabootu sëñ Abdu Borom Dër gi waaye sëñ Mudu Abib ak sëñ Mudu Kiimaan ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom seen way jur lañ tudde sëñ Abdullahi Mbàkke mii mi sëñ Abdu Borom Dër bi sëñ baa ngi leen ci woo fas yéene ko ànd ak ñoom waaye di ci woo nag njabootu sëñ Abdulaat gépp dale ci sëñ Sidi mi nga xam ne moo di xalifaam ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen ci woo ba ci soxna maam Jaara mii ci kër sëñ Ibra sëñ baa ngi leen di woo ci bis boobu di fas yéene ko ànd ak ñoom waaye di ci woo njabootu sëñ Abdu Xaadir yëpp la dale ci sëñ Seex mi xalifa bi ba ci sëñ Bas Abdu Xaadir sëñ Moustapha Abdu Xaadir sëñ Sidi ñoom ñëpp sëñ Seex a ngi leen di woo ci bis bii fas yéene ko ànd ak ñoom waaye di ci woo it mboolem njabootu sëriñ Saalihu gi dale ci sëñ Seex sëñ Moustapha Saalihu ba ci sëñ Murtada ak sëñ Basiiru ñoom ñëpp sëñ Seex a ngi leen di woo ci bis fas yéene ko ànd ak ñoom ba ci sëñ Saalihu mii nga xam ne moo nekk fii ci diggante daara ji Kër Lamin Kër Ma Lamin moom it sëñ baa ngi koy woo ci bis bi di ci woo mboolem saalihiina yëpp képp ku sopp sëñ Saalihu rek sëñ Abdu sëñ Seex a ngi lay woo ci bis sëñ Abdu bi waaye di ci woo njabootu sëñ Sohaybu bu gépp dara ci sëñ Seex say mi xalifa bi ba ci sëñ Abdu Samad ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen ci woo fas yéene ko ànd ak ñoom waaye di ci woo it mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada gi dara ci sëñ Maam Mor mi nga xam ne wala réew sëriñ bi la di xaritam di léppam nga xam ne sëñ bi dem na fa yëgleel ko bis bi te at mu jot yamut ci ñëw waaye day boole joxe ay bernde yu bari ñu taxawoo ko bis bi kon sëñ Maam Mor Mourtada sëñ baa ngi koy fàttali bis bi ko ci woo di ci woo mbooleem ashar gépp képp ku jàngi ci daara Cheikh Mouhamadul Mourtada sëñ baa ngi lay woo ci bis bi ba ci ashar bii nga xam ne mu lañ dëppee sëñ Mbàkke Madina muy asharu xombal bii la dalee ci mudir bi ba ci suuf sëñ baa ngi leen ci woo ci bis boobu nga xam ne bisub sëñ Abdoulaye Mbàkke la waaye di ci woo taalibe bi yëpp nag la dalee ci njabootug sëñ Adama Gueye Samba Diop Sam njabootug sëñ Ibra Sarr Njaañ njabootug sëñ Daam Abdourahman Lo ba ci njabootug Cheikh Ibra Fall li commencé ci xalifa wa sëñ Amdi Mudu Mbenn Fall ak mboolem Baay Fall yi waaye di ci woo njabootug Ahmadu Ndumbe gépp la dalee ci sëñ Ibra Xuja mi xalifa bi ak mbooleem cheikh yoon wi yëpp ba ci ñenn ci tund wi tàmbalee ci sëñ Maam Mor mi nga xam ne moo gën a jege di ci woo waa Daaru Salaam gépp xalifa ba sëñ Sidi ba ci sëñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mudu Maamun ak mboolem njabootug Daaru Salaam gi bu ñu tuddee sëñ Maam Mor mii ci tubaatul gën a jege sëñ bi ak rakkam sëñ Amidou nag sëñ Omar ñoom ñëpp ñu yóbbaale mboolem njaboot bi sëñ baa ngi leen ci woo fas yéene ko ànd ak taalibi Daaru Salaam yëpp waaye di ci woo it mboolem njabootu Cheikh Ibra gi nekk fii dalay sëñ Moustapha Fall Yaram mi xalifa xombal ba ci soxna Adama Fall sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak mboolem Baye Fall yi nekk ci tund wi sëñ baa ngi leen di woo ci bis bi waaye di ci woo it mboolem njabootu maam Tafsir boobu si la la tàmbale ci sëñ Sumbal Murid Sadix boobu nga xam ne mooy xalifa bi ba wàcc ci mboolem njaboot gi muy doomam yu tedd yi mu fi nekkal commencé ci sëñ Baara mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Ibra Silla ak mboolem ak ay rakam waaye sëñ Mbay Silla imam ak mboolem ay rakam waaye sëñ Maam Balla Silla xalifa sëñ Baara Silla ak mboolem ay rakam waaye it njabootu sëñ Madd Silla sëñ Seex nekk ca bopp ba ak mboolem ay rakam waaye njabootu sëñ Touba Silla
moom it mi ngi leen ciy woo sëñ Seex Roq njabootu Seex Roq te sëñ Moustapha ni ca bopp ba ak Baye Njaga Sayder ak mboolem ay rakam ak Baye Sëriñ Coro ak Baye Sëriñ Silla Soccaan sëñ Moustapha Silla moom sëñ Seex Roq sëñ baa ngi koy woo di ci woo mboolem njabootu ci la gépp sëñ Mamour Silla xalifa sëñ Moustapha Silla ak mbooleem njabootu ci la gépp bàyyiwut kenn ndax ñoo ko gën a jege waaye di ci woo xalifa Cheikh Baba Fall sëñ Fallou Fall waaye di ci woo sëñ Modou Silla xalifa sëñ Cheikh Xaddi Silla ak sëñ Mbàkke Madina Silla mu baax moomu ak mbooleem njabootu ci la gépp rek waaye di ci woo njabootu wàcc la boobu gépp dale ci waa kër sa Baye Ablaye Silla sëñ ci la Baye Fall waxal na ko ci woote bi waa kër Baye Ablaye Silla sëñ Ibrahima waaw dañ ci am beneen cër ñoom bu rëy ndax ku ne xam na diggante soxna May Njaay ak Baye Ablaye Silla nga xam ne ci ay loxoom la mucc kon ñooñu bis bi seen bisa kon la ko dal ci sëñ Baye may xalifa ko ba ci Abdou Sakour mi caat mi ñëpp kenn war ko cee wute déedéet am bisam ñëpp xam naa fi nga daane rek fi laay tàbbee ngir woote bi gën a yaatu ndax mboolem seexi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo seq gox bii te nga tudd ci léegi sëriñ Sumbul Silla wàcc la ku ne xam ne seen diggante ak sëñ Abdu ndax sëñ Abdu ak sëriñ Baara Silla ñoo bokk nekk ci wanagu sëñ Mbàkke Madina loolu sëñ Baara moo ma ko wax sëñ Abdu doonoon tànneef doonoon ku rëy doonoon ko foor man li ma gën a neex ci moom mooy doylu gi yàlla def ci moom ak dëggu gi yàlla def ci moom sëñ Abdu ku bañ mu wax la dëgg bu leen toog koo mën a doon kon bu wuñ ko dee wooteel bis taawam bu baax bii di ko woote àndi ko ak rakkam ak mbooleem ku mbokkal sëñ Abdu loolu ñun ñëpp war a ñoo daw wuy si nani wuy jee Tuuba ñun dañoo am cër yu rëy fii ci Xombal ak li ko wër ndax cër bu toll ni sëñ Abdu Kumba Suuna ku ko yàlla jox ak ni ko yàlla melaloon ñu di ko wooteel bis nga xam ne moom de ci dundam sax moom mës sa bëgg len waaw kon nag lii bu yàlla dogalee njabootam kii bëgg koo feeñal bëgg a gën a génn mbiram loolu ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp kon sëriñ Sidi Fall Kër Farang moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi ñu ngi ko wax sëriñ Fallou Fall Nduuf ñu ngi koy woo ci bis bi ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi nga xam ne sëriñ Cheikh Darou Sarr imam ci xalifa sëriñ Baara Sarr ñu ngi koy woo ak mboolem njabootu sëriñ Baara Sarr gépp sëriñ Baara ni ñu ko yëgal rawatina waa kër Cheikh Mouhamadou Mansour ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bii te ñoom itam di ay nit ñu baax ñu ngi koy teg ci loxol ki nga xam ne moo fi seen bunt di sëriñ Maam Malick sëriñ Mansour Ndiaye ñoom itam ñu ngi fi njabootu sëriñ Mansour gépp ku ne xam na ne seen diggante sëriñ Mansour ak sëriñ Mbàkke Madina kon loolu gën naa yaatal mbir mi waa kër sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Dan Xarilo sëriñ Dan nekk ca kanam ak i rakkam sëriñ baa ngi leen ko yëgal nee na mi ngi leen ko yëgal bu baax tey sàkku seen teewaay nag ak mboolem njaboot gi rawatina daayira yi nga xam ne tamit ñoo ne ci dëkk bi tey liggéeyal sëñ Tuubaa muy daayira yi kuréel yi jàngkati xasida yi daayira maam jaare yi daayira sëriñ Fallu yi mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ak ñi nga xam ne kuy yëngu ci lislaam ci dëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi la koy yëgal loolu nag wooteem bii mën naa ñëwal boppam defal ko boppam waaye doyloo gum nu doyloo xam ne nu itam taalibe sëñ Tuubaa yu liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi lañu moo tax mu jaar la ko ci noonu sëñ Amdi Kan war naa ñëw fekk jataay bi jombul mi ngi ci yoon di ñëw kon sëriñ bi fonk na bis bi kon nag ñi ngi sàkku mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu te bokk ci Xombal ak li ko wër ak juróom-ñaari ci lay njéefu na kër coon fépp sëriñ baa ngi woo ñëpp rawatina sëñ mun jaay teen moom itam sëriñ baa ngi koy woo waa jokkul ku ne xam na ne li ëpp ci waa kër sëñ Abdou Kumba Suuna bu ma juumul ñëpp ci ña fa sant Jóob am na ci ñoom bari ñoo xam ne mooy seen sëriñ ñu yaakaaran ko rawatina Baye Mut Jóob sëñ Abdou sëriñam mooy léppam kon mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ bi muy ci suñu bokki séeréer yeeg fu waaye mën a nekk sëriñ baa ngi lay soññ na ñëpp waaj te kuy ñëw na nga am pas-pas la nga ca bëgg nga fas ko ci bis bi bisu sëñ Abdou bi moom yaatu na attan na lu bari kon noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa xalifaam bii fi nekk ak i rakkam yépp yal na leen fi yàlla bàyyi nu gudd fan lool te wér ci barkeb sëriñ Tuubaa ñoo ngi woo ñëpp rawatina nag jànkati xasida yi na ko ñëpp bàyyi xel na ñëpp jóg ñëw bis ba
bisub alxuraan la bis ba bisub xasida yi la bis bi bisub julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam istixfaar ñaanal sëriñ Abdu def ko addi sëñ Tuubaa ci mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp boobu bis nag jar naa ñëw kon yàlla ci yàlla yóbboog jàmm ci barke sëriñ Tuubaa kii ko woote it sëñ Ibrahima di sëriñ Seex dinaa taxaw ci moom tuuti sëñ Seex day nit ku baax sëñ Seex day nit ku yiw sëñ Seex day ku ñàkk problème sëñ Seex day ku bëgg lu baax sëñ Seex day ku bëgg ak bokk ku fonki ay bokkam la ku fonki dëkkandoom la ku gàttu làmmiñ ku rëy jëf la kon bu wooteelee bàyyam lii ànd kook ak rakkam ñun ñëpp war nañ cee jàpp lu ñu man de lu ma ci man ci jàpp dinaa ko def maa ngi ñaan nag sëñ Tuubaa mu dool nu ci may dimbal ñu ànd kook ñoom ba am ci ngërëmal sëñ Baara mi nga xam ne moo tax sëñ Abdu mii am fi mu jaar ak bëggam ci sëñ Tuubaa yéeneem ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak bëggam lu baax ak fonk ak bokkam yàlla nañ ko yàlla fay ci bisam bi incha allah sëñ Baara ku baax la wallaahi la sëñ Abdu ku baax la ku baax la ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla yokk remtaas ci barkeem ci barkeem sëriñ Tuubaa amiin maanaam sëñ bi sëñ Abdu moom bayit wi sëñ Tuubaa daf koo gëmën te jàpp ko te nekkoon ci wax na ne mooy yoon wi dañuy sëñ Tuubaa daa wax ne bi mu sañcee dëkk bi te bëgg ay nit dëkke ko daa wone aw yoon ñi dëkk bi ni ñu war a mel ak li ñu war a def mu ne moo tax mu bind Tuubaa li habdil muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati mu ne ma liggéey baa ngoo ku la ci raw ci la rawe mooy xitma liggéey bu dagan liggéey bu wér moom nag xitmaam moo doon bay moo doon liggéeyam moom la tànn opté ko mu bokk ci métier yi gën a dagan te gën a lew moom la opté woon def ko métier am waaye nee na nag aw bi xubbin bëgg sëriñ bi mu fees sa xol dell sëñ Abdu foo ko mas a fekk di nga fekk mu yor téere alxuraan wala nga fekk mu yor xasida moo xam mi ngi ci pénc mi toog wala mu nekk ci biir néegam man ñaari at yi ma jàngale njaane yëpp jombul semaine bu ne dinaa ñëw ziyaare ko waaye bu ci nekk boo ñëwee ci loolu nga koy fekk loolu nag mook sëñ Xaadim mee ca daara ja dañ koo bokkule nuroo ko lool mooy liggéey jaamu yàlla jàpp seen ak njàmbur ne ci li ñu war a nekk kenn déggule ci dara xëcc wu ñu jëm ci dara loole nag mu ne kon bi xitma la ak bi xubbin aw haddiyaati ak joxe addiya ñaab du ko ñëwee woon addiya la nangu koo joxe dana ca ginnaaw nga xam ne fu mu dem yëkkati addiyaam joxe ci bisu sëñ Baara wala bisu sëñ Mbàkke Madina waaye di wane sëñ Mbàkke Madina di wane sëñ Tuubaa nëbb boppam kon su fi jógee bàyyi fi ak njaboot gi taxaw fas yéene koo wone ndax fii jamono toll ku ne ngi wone lu ne waaye nag li gën mooy wone li baax ndax ndaw ñi mën a xam ñi fi nekkoon di dund ci lan lañ nekkoon te moom li mu nekkoon mooy li maamam sëñ Tuubaa bëggoon te mooy jaamu yàlla liggéey jàpp sa njàmm loolu moo gënal sëñ Tuubaa sëñ Abdu nag ci loolu la nekkoon donte xolum nit moom desu ci àgg te xolit ak ruuñooyam yombu la xam waaye nag li nga mën a xam mooy li ne ci jëri ndax boroom xam-xam ba daa wax ne alxalbu kal maliki fi aqdaa yi max maa yamina tamil ma xaxtidaa yi kon xol la ca ne yàllaa ko xam waaye nag li nit di jëf ci cëram ci ngay xamee li nekk ci xol ñoog ruu ñooyam ndax lu yéeme loon ndax ñaare fu xol jëm rek fa la cër yee jëm kon li ne ci xol bi mooy jëfloo cëri Sëñ Abdu ko bàyyi woon xel ay cëram la taamu woon di ci jëf lu baax diggante njaane ak naafaar ak ngunjaan ak jaag ak musnaax ba ngunjaan ba këral ma laamin amul kenn ku fa yab Sëñ Abdu Kumba Suuna ba ci xombal gi nga xam ne lépp ci njabootam fi la nekk kenn ku ne jëflante na ak ñoom jëflante boo xam ne amul lenn loo yeme si ñoom ki nga leen doon xaritam muy sëñ Fàllu mi ci Ngoojaan doon mbokkam di léppam sëñ Fàllu mi ci Ngoojaan nga xam ne maamam bi ko sëñ bi seexalee fii ci Ngoojaan la ñëw sanc ko mu tolloo woon ak moom ànd nag moom muy sëñ Fàllu Mbàkke Ngoojaan di wéy juru sëñ Baara mi nga xam ne mook sëñ Seex ñoo bokkoon nekk ca daara yi ca Nduuf sëñ Daam Fall foofu lañ jàngee alxuraan ba bind ab kaamil
waaye nekk fa ba lañ war a xam ñu xam ko loolee nag kon njabootub sëñ Fàllu Ngoojaan ak sëñ Mbàkke Siise ma la ca nax neex mooy foofa la nekkoon fa la jànge ñu bokkoon fay jàng di xalifa ak Cheikh Arafang Siise kon ñooñu ñoo bokkoon foofa daara kon waa kër Cheikh Arafang Siise gépp mbokki nax neex yëpp sëñ baa ngi leen di woo ci bis bi seen bisa donte mi ngi ciy dégganteeg sëñ Mbàkke Siise waaye di ci woyit waa cene ba yi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci kërig diine muy sëñ Cheikh Assane Seck ak mbooleem njabootu maam Amari Ndak gépp sëñ Assane ku bëgg lu baax la sëñ Assane Seck waaw ku bëgg lu baax ku bëgg lu baax ñi mee sax lu ci lu baax te bëgg diine te bëgg diine lool fonki sëñ Tuubaa lool wallaahi wallaahi njaboot tamit noonu lañ mel noonu lañ mel ci lépp yort nañ wàcc ne ba ñoo fa yëpp sax ñoo fa yëpp ndax dañoo bëggal sëñ Abdou te am ci yéene ci sëñ Abdou am ak yëg ci sëñ Abdou te sëñ Abdou c'est-à-dire soosu la gën a jaxasool woowu la gën a jaxasool ndax ni mu meloon ci dëggu loolu jamono yooyu sëriñ moo dëggoo noonu moo tax ñoom rek la mën a jaxasool moo tax sëñ Ousmane Tine ak mbooleem sëñ Mbay Fay mi jëwriñ ñi Touba ca kanam ak mbooleem tund woowu bis boobu sëñ Ousmane nee na mi ngi koy yaatal di ko yëgal ñëpp mos naa itam waa kër sëñ Abdou ñu waaw gëm ñoo fa nekk wallaahi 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 waaw ñu baax te bëgg maa leen di jàngalaat mu ne dem na fa ba yëgal leen ko tey sëñ Ibrahima li ma ci gën a neex mooy njabootu sëñ Abdou gi ni ñuy waaje bis bi soxna maam Jaara ma nga Amérique waaye ku bëgg bis bi ku fonk bis bi seen lépp lañ ci def moo ki rakkam yëpp soxna indu ku ne gis ne coono yéen ciy daj waaye nag jar na ko ñoom li tax ñu gën maa neex mooy demunu dikkunu jaamu yàlla ak liggéey ci lañ nekk boo fekkee soxna indi fii ci marché bi da ngay fi sax sëñ Tuubaa du ma am mu jël lépp taxañ ko teg ko fee te loolu noonu la njabootu sëñ Abdou gi noonu lañu waa dugguñu ci leen ñooñu nag bu yàlla dogalee nga dëkk ak ñoom ñu woote nag te ñun ñuy daw di wuti Tuubaa di wuti fu ne te li ñuy woote ci sëñ Tuubaa la jëm ñoom sëñ Tuubaa mu ñu bokk ñuy daggitu sëñ Tuubaa woote ah lii ngor mooy ñëpp jàpp ci nag daayira yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bii tey wuy ji sëñ Tuubaa di ko wujjee fu ne woote baa ngi nii ñii rakki sëriñ bi nga xam ne ñoo fi nekk kenn ku ne xam ne jaxasoo nañu waa dëkk bi yëpp lu fi ne tey ji lu nu woote sëñ Asiise nga jóg dem ànd ak rakkam doonte sëriñ Seex nekku fi dana àndandoo jóg dem ci lu mu mën a doon loolu nag ku leen bëgg a fay si bis bi lañ am ñoom ëpp lu ëpp bis bi amuñu ko kon ku leen bëgg a fay si bis baa ngi nii nañ ko waajal bu baax a baax a baax yaakaar nag wàcc ci lëg yëpp moom danoon ñëw ñi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi muy maire beeg ak ñi nga xam ne maire yi dëkk yi wër tund wi nga xam ne maire Touba Toul maire Ndiéyène Sarax maire Ngunjaan maire Réfane ba ci maire Ceneba ñoo ñëpp bis bi seen bisa kon ñoo ngi leen ci taral loxo sëñ bi moo nu wax ne nañ ko yaatal ba ci ñoom ñeneen ñi nga xam ne itam dañu fee nekk tey yëngu ci wàllu adduna kenn ku ci nekk itam sëriñ baa ngi la ci woo rawatina Mouhamadou Lamine Gueye sëñ baa ngi ko ci woo Abdoulaye Tine moom itam sëñ baa ngi ko ci woo sëriñ Mbay Jon sëriñ bi mi ngi ko ci woo docteur Diagne sëriñ baa ngi ko ci woo ak mboolem ñi mu àndal liggéey ñëpp ku lim di nga jum waaye mel na ne bu ñu tuddee noonu Demba Ngoy si bi sëriñ baa ngi lay woo nee na nga ñëw ci bis bi te àndandoo koor a àndal te ñëw noonu la ko waxee de moonu sante nañ woo ñëpp bàyyiwuñu kenn dañuy bën a ñëw fii fatt boo gis ñu àndandoo te sañu am di war na ñëw dañuy toog di fàttali lente rek bis bi bisam ñëpp kon sëñ baa ngi woo ñëpp nañ yàlla yóbboog jàmm te ku ci ñëwit yàlla nañ ci am ngërëmal sëñ Tuubaa ak sëñ Baaram yi tax ñu di ko woote te am ciy gël njéggalu suñu borom barke sëñ Tuubaa noonu lay demee sax ndax bisu kilifa bu ñuy woote di ko fàttaliku di ko ñaanal di ci sant suñu borom ndax boole gi mu leen boole ci sëñ Tuubaa loolu seen bopp lañ ko defal waaye taalib yëpp lañ ko defal ndax sëñ Abdou taalib yëpp la fi nekkal amutoon xàjj ak seet ñëpp la doon taxaw di dale fii ba siiwal taal fu ci nekk lu fa mën a xew daf daan jóg dem ci bi mu mën a tut da cay yónnee kon ku mel noonu jëmm ju yaatoo noonu bokk fi mu bokk ba noppi yore jikko yi mu yore woon ak melo yi ak jëf yu rafet yi mu doon jëflanteeg nit ñi ci ay teraanga ak xam gi mu xaman ak bokk waaye xam gi mu xaman boppam ba teg ak njabootam ci dëkk ku ñëw ci moom te néewoo ci dëkk koo mën a doon dina la teg ci dëkk loolee nag sëñ Seex mii fi nekk wuutu ko fi nuru ko lool
nuru ko lool bu waxee nga yàggal sëñ Abdou ak si su jëfee nga yàgg sëñ Abdou ak si su toogee ne teg nga jàpp ne sëñ Abdou toog nuru googu mu nuru sëñ Abdou nag loolu lu war la waaye lu yëm ñëpp la ndax ku ne jàppoon na ne sëñ Abdou moom ku mel ni moom yomb waaye nag li alquran wax man amila saalihan fali nafsi wa man ashafa alayha loolu mooy lépp loo rendi rek say loxo lay nañ loolu moo ko may kat lii maam nii sëñ Ibrahima waaw boo xoolee mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom sëñ Abdou ñëpp moom lañ jox seen bopp ñëpp génnuñu sëñ Seex jox ko seen bopp ñoom ñëpp loolu nag mooy wane ne seen bàyyi dem na waaye bennoo gi war ci seen diggante bennoo googu ma nga fa seen bàyyi ngi fi waaw kon seen taaw bàyyi mooy bàyyi ñoom nag xam nañ ko tey jii ba defee yaakaar naa waa Touba nag kenn du fa def sëñ Ibrahima waaw ndax soxna maam xari waaw ma nga xam ne moo fa nekk ak i rakkam jaxasoo na nag njabootu sëñ Touba gépp nag ñoom itam yaakaar naa ci samay xalaat ñoom bu ñu dikki dong ñoom dana mën nañoo feesal bis bi ñoom sax ñooy taxawu bis bi daayira ya fa nekk ànd ak moom daayira daal xuddoo si guy mbind ñoom ñooy ñëw taxaw si bis bi ndax ñoom amuñu lu gën a rëy sëñ Abdou sëñ Abdou moo fi mujj di caatum Cheikh Amadou Lamine Bara te ku la mujj ci sëñ Touba rek ëppale la ci démb rek sëñ baa ngi wax sëñ Cheikh Thioro waaj caayu mi waaj voyage mi dem waaye mi ngi soññe naa insha allahu sëñ Moustapha sax bu fekkee ne yàlla dogal na xatut dina ñëw jéem a teew ndax sëñ Cheikh Thioro mi porte-parole bi daa nekk ci voyage am yitte yu ndox yi waaye di woo sëñ bi di wax ne mi ngi ci yitte lool kon da ngay gis ne loolu it moo nekk ci sëñ Maam Mor moom sëñ Moutala ba ci sëñ Tàkko mii nga xam ne moo nekk ci Kër Madaaro moom sëñ Moutala waaye looloo nekkit ci mbooleem borom xam-xam yi nekk ci tund bi doomi soxna yi fi nekk yëpp Serigne Moustapha Diouf mi jiite kuréelu xasida yi ci xombal gii yaakaar naa mboolem kuy kuréel ci dëkk bi waaw yooyu ak li ko wër ñoom ñëpp kenn des yaakaar yëgal nañ leen ko ndax daay Alaaji Ale Fall mi fi nekkal sëñ Touba fii ci dëkk bi représenté sëñ Touba ci dëkk bi ñoom it ñu ngi koy waajal bu baax jàngalekate alxuraan yi muy sëñ daara yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan yi yaakaar naa ne kenn du des ñëpp dana ñëw ñëppay ñëw waaw kon loolu moom ñëpp am ci moom yéene waaw ñëpp am ci moom cofeel tey waa kër sëñ Mbàkke Madina gii di waa kër sëñ Ibrahima Mbàkke kenn du des moom bisam mooy borom bis waaw ñoom ñooy borom bis bi ñoom sëñ Cheikh moom amul kenn ku mu jiital teg ci sëñ amul moom bu fi nekkee du fa jóg doonte sore wu ñuy kër waaye su yégee ni sëñ baa ngi fi rek mu nga fa ku ñëw ci sëñ fekk ci wetam wone na way juróom ànde woon sëñ Mbàkke Madina noonu rek la ànd ak sëñ Ibrahima yaakaar naa soxna Yacine Ndiaye ñoom ñi tam ñu ngi koy waajal moom daayira maam Jaara yëpp jox nañ leen ñu ngi koy yëgle bu baax sax daayira maam Jaara Nganjo ñu ngi koy yëgle kon na Xadi Mbay soxna Yacine Ndiaye ak ñi ñu ko àndal jox nañ leen seen carte invitation waa kër sëñ Cerno Mbàkke yële maam Jaara Aneen soxna kanam maa fa demal sëñ bi yónni ma fa jox naa ko invitation seen xalifa sëñ Cerno Mbàkke di sëñ Cerno mu ndaw ma ca Mbuur waaw wax naa ko ak njabootuk sëñ maam Cheikh Absa gépp maam Cheikh Absa yëpp sëñ Cheikh Thioro it sëñ baa ngi ko yëgal waaw sëñ Cheikh Thioro député assemblée ndax waa xombal la sëñ baa ngi ko yëgal bis bi njabootuk Aline Badara Cissé moom Aline Badara Cissé moom moo xam ne ma daaw ma jóg ci suñu dëkk Moussa loolu moom ma ko wax ci làmmiñu boppam kon ak njabootam ñi ngi leen ko yëgal dinañ ci ñëw ministre Mbaye Ndiaye itam ku ne xam na digganteem ak sëriñ bi moom itam ñoo ngi ko sëñ baa ngi ko yëgal ndax moom la Macky Sall daan yónni ci waaw kon mi ngi noonu waaye it daayira yooyu boo demee Kër Makoddu daayira Kër Makoddu soxna Njóoba Fall sëñ bi yónnee na ma fa ma dem fa jox leen seen invitation ak mboolem ñoom ko àndal waaye daayira Ngay soxna Anta Diouf ñoom it ak mboolem ñoom àndal daayira ba ñoom ñëpp it jot naa leen seen carte invitation daayira Njaayeen Guy soxna Xadi Fall ak mboolem daayira ba yow mi jot naa leen seen carte invitation waaye daayira ginnaaw raay soxna Nday Ñang ak mboolem soxna yam ko ànd jot naa leen seen carte invitation dama koy mag sëñ Fallou Sam noo ànd waaye daayira yi nga xam ne ñooy ahlu café soxna Boussa Ñang ak mboolem ñoom ko àndal ñoom it jot nañ seen carte invitation waaye daayira Marim Sey ak mboolem ñoom ko àndal daayira Kër Coon ñoom ñëpp jot nañ seen invitation ba ci daayira Ngay soxna Nday Ngom ak ñoom ko àndal daayira Njóobeen waaye daayira Kër Ibra Kan ba ci Kër Farang ñoom ñëpp jot nañ seen invitation daayira ci la ñoom ñëpp soxna Faat Si la ñoom ñëpp it sëñ baa ngi leen ko yëgal di leen ko fàtte bu ñu sañoon daal daayira Maam Jaara yi suñ mënta yendu siit
julee si fa takkusaan bu sëriñ bi génn ci tànn fekk leen ñoom ñëpp ñu toog ak seen tëni daayira ndax li ñuy sonn ci sëñ Tuubaa yëpp ki ñu ko daan sonnal ki leen gën a jege tey moo ko woote. yaakaar naa soxna Ndawa Njaay ñoom ñi ginnaaw raay waaw nga xam ne ñoom lépp lu nu woote ah soxna Indu wuyu si na leen njabootu sëñ Abdou gi it wuyu si nañu leen kër ma koddu yaakaar na seen digganteeg soxna maam Jaara Mbakke ku ne xam na diggante soxna Jaara ak sëñ Amari Dia kon loolu dana jar njabootu waa njag yëpp nag sëñ baa ngi leen ko yëgal ci turu soxna Jaara na ko ñëpp waajal daayira kuréelu Sarsara itam sëriñ baa ngi leen ko yëgal mboolem daayira yi yëpp waa Sarsara nag da buñ ko tegee loxo soxna Faat Jeng mi yaakaar na dana àgg ci ñoom kon ñoom nañ ko waajal ñoom itam bu baax a baax a baax a baax seen positif mate na ko nag wàcc ci la buubu daayira ci la buubu nga xam ne Moustapha Jaxate mi ko jiite moom itam jàmbaar la sëriñ baa ngi leen di woo ñoom ñëpp di ko wax Baye Baara Silla mi xalifa maam Lamine Anta waaye Baye Demba Silla mi nga xam mooy xalifa ci la buubu di borom dëkk ba ak mbooleen njaboot ga yëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal sëñ Basiru Silla Ngas moom itam sëñ baa ngi ko yëgal ak waa Ngas yëpp daayira ba yëpp soccaan itam sëriñ Maako Silla mi nga xam ne mooy borom dëkk ba ci ndan sëriñ bi bawut kenn ci la bul ak ci la Dakar ak Touba Toul ak fépp sëriñ bàyyiwut kenn nee daal fas na yéene yàlla dogal mu nekkan ci ab tukki waaye fas na yéene sodu daal la mbooleem lépp loo xam ne yëg ne ko ci tund wi dana ko ànd ak waa tund wi kon ci lëwunte danaa ko sañate ci loxol sëñ Cheikh Sylla mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi di loxoom di léppam bu jàllee ci moom dana àgg ci ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo mi ngi leen di yëgal bis bi day sàkk wàcc ci lëwunte gépp ñëw ànd ko moom yàlla na yàlla def jàmm barki sëñ Tuubaa loolu nga xam ndax sëriñ bi moom digganteem ak tund wi ak digganteem ak taalibe yi sëñ Abdou da cee liggéey lu am solo ba jaxasoog ñëpp ba moom mi ko fi nekkal ko fi digganteem ak i bokkam ndax sëñ Cheikh moo juróom-ñaari njéefun yëpp a bokk néegum ndey kon su bokkee juróom-ñaari njéefun yëpp néegum ndey ku ne xam na ñi sant jéey ku ne xam na ni ñu demee ci Bawol ku ne xam na ne ku tudd Bawol tudd teeñ tudd ñu sant jéey kon ñooñu sant jéey nga xam ne ñoo fi gën a yaatu gën fi rëy famille te loolu génnut juróom-ñaari njéefun yi génnut juróom-ñaari cille yi waaye génnut juróom-ñaari jokkul yi waaye génnut nag li nga xam ne mooy tund Bawol gépp kon de sëñ Pape Dieye am na ci wàll waaw Pape Dieye ak soxna Mintu Aydara mi waaw ñoom am nañ ci wàll gu rëy bu rëy ndax ñoom ñëpp genn bokk lañu goo xam ne yàlla boole na leen ba ci askanu Faaleen ñoom ñëpp ba ci askanu Njenneen Ñangeen ak mboolem ngembe yëpp ay bokkam lañ sëñ bi moom ku baax ci réew mi ab bokkam nga ndax yàlla ko yaatale noonu sëñ Tuwaay sama maam doy na ak bokk waaye teewul nag ñi fi neen démb doon ay garmi ak i gelluwaar ki gërëri ñooñu it daa bokk ak ñoom kon moom ñaari côté yëpp la féete kon fu ci nekk dafay mat sëkk kon bu ko yàlla booleeg ñooñu di bokkam kon mu am cër bi sëñ Tuubaa ku la ëpp ay bokk nag lu ngeen seex mu war la caaman kon ay bokkam dinañu xam ne seen mbokk woote na seen mbokk xewle na kon juróom-ñaari njëfu ni xanaa kon kenn du des ñoom ñëpp ay ñëw ak jokkul rek jokkul yeeg yëpp jokkul jeng jokkul bànneex ndax yëpp benn famille ñoom ñëpp benn famille lañ boo xam ne njaali géeg yëpp ba kaba nag bànneex ba ci kaba waaw ak sëñ naar Njaay sëñ Moussa Rahmatu waaw te xalifa ba sëñ Serif waaw sëñ Serif Njaay mooy xalifa ba waaw ñoom ñëpp ak mbooleem ay rakkam waaye it mbooleem tund wépp rek ndax sëñ Abdou moo toll noonu jabootug sëñ Saaliw Seen la dale ci Baye Ablaye Seen mi nga xam ne mooy xalifa bi mooy maam Saaliw Seen ca Touba waaye ak mbooleem waa kër Oustaz Abdou Faye ñi nga xam ne ñoo nekk fii di sëñ Modou Ngom may imaamu Njaane ak sëñ maam Góor Seen rakkam ak mbooleem seen rak ñoom ñëpp it sëñ bi dem na fa waxtaan ak ñoom ci bis bi croisement bu njàng ji tamit waaw croisement ak kanji wasu sëñ ngañ kanji ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen ci woo fas yéene ko ànd ak ñoom waaye it di ci woo mbooleem daayira yu kuréel yi ñu ngi ko waxee sànq Moustapha Ndiaye ci croisement bu njàng ci Pastef bu rëy bi nga xam ne moom waaw ñoom ñëpp yàlla da ko dénk Pastef lool ndeysaan waaw te bëgg sëñ Abdou nag wallaahi ñoom ñëpp kay
seenub taxawaay ba ci sëñ Saaliw Seen seenub taxawaay ci bëgg lu baax sëñ baa ngi leen di woo ci bis bi waaye it ku ne xam na ne kuréel yi daayira Mafatihul Bichri bu Ngànjool bi yónni na leen leetar man mi maa ko yóbbuwoon waaye daayira Mafatihul Bichri Anin daayira Nuuru Daara yi nii ginnaaw raay yónni na leen leetar daayira Matlabu Sifaay noonu daayira Xetma sëñ Mor Mbow jiite ko noonu ak mbooleem ku mel ni sëñ Buya Seck nga xam ne moom itam ku bëgg lu baax la. waaw Buya Fari bu dafay ñoom ñëpp war a taxaw sëñ Xabaan Seck waaw sëñ Xabaan ak sëñ Jiri Jaañ mi nga xam ne moom itam Jëli Jaañ ko xam-xam ko jëf te bëgg lu baax bëgg sëriñ bi lool waaw noonu ndax yàlla dimbali ko ba fexe na ba sëñ Muntaxa ràññee ko xalifa général de Baye Fall ràññee ko te lépp jëfam a tax na waaw Pastef rek moo am solo yoon naa ne la muy jëf foofa ci taxawaay dana ko taxaw ci bésu sëñ Abdou Koumba Suune bi waaw daal nañu ko fàttali ñëpp rek te wax ko ñëpp rek xam ne lépp ñëpp te lu ne ku ne da cee nekk kon kenn ku ne bu yëgee rek moom la yow waja def dina ko xam te dina ko taxawee waaye ku ne xam ne diggante sëñ Abdou ak commune Ndiéyène Sarax lu ko waxan ci Ngoojaan Mbarjaak waaye ci Ndengleer ba Nduuf suñu Aliou Fall ñoom Cheikh Baba Fall Blat Fall nga xam ne wóoleeri sëriñ bi lañ alxuraan ji nga xam ne sëñ baa ngi koy waajale bis bi ñoo doon jàng kaamil loolee lépp nag di tawfeex joo xam ne ba ci mbokk yi ci Ndiéyène Sarax njabootu sëñ Njaga Faa Demba Silla gi sëñ ma silla ne ca bopp ba ak mbooleem ak njabootam waaye sëñ Jili Buso fii ci di imaamu Njeengoom di xalifa sëñ Baaxir Buso sëñ baa ngi koy woo ci bis bi waaye di ci woo sëñ Insa Mbàkke moom sëñ Ibra Xujja moom it di ko ci woo foofu ak mbooleem mbokk yi mbokkal diine ji waaye di ci woo it sëñ Ishaqa Mbàkke moom sëñ Fàllu moom sëñ Xam Basiir waaye di ci woo sëñ Mudu Mbàkke Kaba sëñ Moustapha Mbàkke Ndimb ak mboolem doomi soxna yi nga xam ne ñu ngi ci tund wi waa Daaru Sugeer ñoom ñëpp di ay mbokki sëñ bi ci wàllu deret ak yëpp nag waaw ñoom it ñu ngi leen ci woo di leen ci bàyyiloo xel waa Touba Refane ni nga ko waxee sàng njabootu oustaz Abdou Faye sëñ Saalihu ma ca mag ay rakkam yëpp ak mbooleem njabootu Touba Refane gépp ku ne xam na sëñ Asan Sung diggante ak sëñ Abdou kon mbooleem taalibe ya fa nekk yëpp rek ba réew maawo ba jàpp boox Moustapha Diouf ak mbooleem mbokki boox yëpp sëñ baa ngi leen ci woo waaye di ci woo nag alxaaji Mudu Kan Thiaw premier adjoint maire bu commune Ndiéyène Sarax ku ne xam na diggante mu soxna Inu Mbakke ku ne xam na it bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel yàlla dogal na bi nu ko yóbboo lettre fekk nu ko fa Baye Fall secrétaire bi lañ ko jox loole it ñëw na incha allahu buñ jógee fii sax buñ guddee dinañ fa jaar fàttali ko bu waaye bu suba ñu dinañ fa dem ku bëgg lu baax la donc day ngénte suba sëñ Xaadim moom ci station bi dafa am tuut tànk di ngénte suba suñu sët boobu kon bu ko defee ñu xam ne bis bi daal ñëpp a ko bokk kon sëñ baa ngi ciy woo ñëpp di ci woo rek sous-préfet Ababacar Wade nga xam ne mooy sous-préfet bu arrondissement Thiénaba kon cérémonie bi yaakaar naa ginnaaw tàkk bu ñu jëlee tàkk sonn bu ñu xëyee ci la ñuy jàng alxuraan 9h ba 1h ci la ñuy durus alxuraan durus xasida bu ñu demee ba 1h nag ñu waajal tisbaar ji julleendoo ci jumaa ji tisbaar bu ñu jullee ba sëlmal nag àgg ci dalluwaay yi xewlu diggante 3h bu ñu xiwloo ba noppi nag ñëwaat ci njàngum xasida mi ci jataay bi ba keroog ñuy julli takkusaan bu ñu julli takkusaan ba noppi nag diggante sëñ bi recevoir gan ñi recevoir taalibe yi da ko ànd ak ñoom nag ñëw ci baas bi bu ñu ñëwee ci cérémonie bi nag yàlla dogal na wax na ko sous-préfet wax ko ñi nga xam ne ñooy autorité yëpp maire yëpp wax na leen ko ñu àndandoo génn ci baas bi ak taalibe yi ak bokk yi doomi soxna yëpp diggante boobu daal ak timis lañ bëgg waxtaan wi jàll fi nga xam ne bu ñu jullee timis ba sëlma rek wéyal njàngum xasida mi ba asamaan set loolu nag sëñ baa ngi ci jànkati xasida yëpp dala ci Alaaji Fàllu Njaay bi nga xam ne mooy njiitu jànkati xasida yi ak mboolem daayira Mawaahibu Naafi foofu jàngkat nekk rek sëñ Xaadim Géey sëñ Xaadim Kebeek sëñ Akasa Sàmbak mboolem ku yaakaar sëñ Tuubaa daal te jànkatu xasida ba ci yow mii nga xam ne yaa yor section xombal bi ak li ko wër di njiitul daayira Mawaahibu Naafi bi fi nekk man maay kan yow yaa sëñ Maxtaar Fall
Maxtaar Fall yow yaay jiite jànkat yi nekk fii kon yow yaag mbooleem jànkat yi fi nekk yéen a moom bis bi yéen dalal jànkat yi yéen ànd ak ñoom bis bi yéen leen di gunge yéen àggale bis ba. rawatina jànkat yi nga xam ne dañoo bokk ci kër sëñ Baara nag. waaw ñooñu itam sëñ Baara lañ ci woo. lañ ci woo jànkat yi kër sëñ Baara yi ñooñu ñëpp moom. ñëpp sëñ Baara lañ ci woo waaw. waaw kër sëñ bi bàyyiwul kenn. déedéet ñëpp la woo. ñëpp ñëw de. ñëpp la woo di ci woo it jakarta maan yi ñi dawar jakarta ñëpp ñëw ci bis bi. yéen ñi di waxtaane sëñ Tuubaa itam te denc ci sëñ Abdu loo xam ne am na ñu ko xamul. tey jii denc nga ci loo xam ne am na ñoo xam ne xamuñu ko waaye am di kan denc ci loo xam ne ku ñëw ci bis nga koy xamee. incha allah dañ ci waxtaan ndax loolu moom mbooleem borom xam-xam la commencé ci Xaadim Sarr mi nga xam ne moo di jarbaatam di borom xam-xam ak ku mel ne sëñ am di moom mu nga wax sëñ Maxtaar Sarr ak mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi wër tund wa kenn ku ne am ci taxawaay. sëñ Ibrahima bala ngaa xam ndekete sëñ Abdu yéeme gi noonu laata ñu koo xam dañoo wan ginnaaw. ku ñëw ci bisab dencam bay keroog sa xol dana seet guy xam nga di denc ko tol noonu. xalifab sëñ Tuubaa ñëw taxaw sëñ Muntaxa ñoom ñëpp njabootu sëñ Tuubaa gépp sëñ Cheikh Bombali mi nga xam ne daanaka du génn du dem fenn sëñ Ibrahima Mbàkke mi du dem fenn. njabootu sëñ Tuubaa gépp génn ñëw àndandoo. ñëw taxawu sëñ Abdu mu fees dell mboolem ku mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp génn xalifa sëñ Tuubaa ñëw toog ñu jullee ko ñu taxaw ko ba noppi yemuñu ca ba keroog bi ñu koy denc maa ngi koy fàttaliku sëñ Moussa sëñ Abdou Xaadir ca barab bi la ma fekk loolu cër bu rëy bi barrière boobu ñu nekk barrière diggante foofu les diggante fi ñuy jullee ngir doon bañ sëriñ si war a sonn ak yooyu bañ a xatal keroog biir barrière yi bi ma xoolee mën naa ne man dong maa ngi ne ci biir barrière bi ku sant Mbàkke ñëpp ay Mbàkke ñëpp jaboo sëñ Tuubaa te sëñ Muntaxa joxe ndigal na ñëpp génn keroog sax sëñ Cheikh moom sëñ Ibrahima yi ngi naa ma waaw nun teenoo génn ndànk ne ci ma ne ko déet sëñ bi yow mënoo génn tamit mënumaa génn ndax bu ñee kuy wax ci turu njaboot sëñ Abdou fi mu nekk nii man maa yëkkati kàddu wax loolu nag kon doo mën a génn yëf yi doon lu yéeme loo xam ne nit buy dund duñ ko xam waaye bu fi jógee lañ ko sëñ Abdou wane na ci demam lu tax nu xam ne sëñ Baara dëgg la waaye sëñ Tuubaa dëgg la wane na cër bi mu am ci lislaam waaye wane na cër bi mu am ci yoonu murit waaye wane na ne li jariñe ci yoonu murit du ay wax waaye jëf la kon jëf jooju feeñ na ci bisam boobu waaye feeñ na ci bis biñ ko doon ñaanal fii ci daara ji keroog macha allah mbooleem tund bi waaye nekk yëpp ñëw sëñ Muntaxa yónnee délégation xalifa ñu ngi ko yëgal sëñ Modou Mbacke Abdou Wudoot waaw moom itam damaa xam ak cofeelam ci sëriñ wallahi taxawaayam daal xalifa sëñ Afe boobu la àndaloon ñëw teew si fa ñoom ñëpp muy taxawaay yu ma sëkk sëñ Moussa Lakaram moom sëñ Muntaxa yónni woon moom ñëw teew fa wax ci tur sëñ Muntaxa teewee sëñ Modou Mbacke borom ñaamar ak mboolem jow sëñ Mbacke Madina gi sëñ Xaadir ñëw sëñ Muntaxa sëñ Mamor Mbacke soxna Xadi Baara mi nelaw ndeysaan wallahi waaw njaboot sëñ Tuubaa gépp ñëw ndax lu rëy sëñ Abdou moo toll noonu loolee nag lu ci sant yàlla bu baax fas yéene fàttaliku jëm ju tedd jooju fas yéene koo ñaanal ci jaare ko ci alquranul karim bi nga xam ne lu bëggan la alquran daa wax ne wanu nasilu min alquran ma huwa sifaa wa rahma lil mu'min alquran sunu borom ne na médicament bi leen war a faj ci alquran la nekk ci saayir ak ci baatin niñ ci fayoo ci saayir nag mooy jàng ko jëfe ndigalam niñ ci fajoo ci baatin mooy jàng ko ñaan ci yàlla njëggalam ak suturaam ak xewalam kon alxuraan jooju ñi ngi koy waajale bis bi ay kaamil waaye ca bis ba it dina fa feeñaat ba ñu xam ne sëñ Abdou moom daa ma cër ci alxuraan bërki dem la sëñ Amdi Kan mi ngi nettali ne ñenn ci njabootu sëñ Tuubaa ga ñëwoon fii ci bis bay ñibbi ñoo taxaw ci garas bi ba duggooto ba noppi sëñ Abdou seen leen ñëw leen wàcc leen ñu wàcc mu taxaw waxtaan ak ñoom ab diir ba oto ñëw ñu dem dugg ci beneen oto mais biñ déparé oto boobu ñu bi leen sëñ Abdou wàcce woon biñ dikkee dañoo fekk ñoom ñett lañu biñ dikkee oto boobu sëñ Abdou wàcce leen moom lañ fekk ci boori ndàngal oto bi def soog ñett faatu ji nga xam ne moom wane na foofu baatin ta mooy dara wax ne sax moom dara jël ko ci àdduna wane baatin sëñ Baara moom wax na ko ci làmmiñu boppam ma dégg waaw bu baax la su gor la
ku mën na muñ ku bëgg lu baax la. beneen damaa ñëw ànd ak gaañi siyaar ko mu ne Maxtaar Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ma xaalis yëpp sëñ Tuubaa bi ñu lay jox bu ko lekk bàyyi sa awkat yi de. ak ñu dëgg. ma ne teg mu ne boo ko lekkee bàyyi sa awkat yi boo dee sa war nga jëm de sëñ Bamba du man ci yow dara. loo am na nga ko bokk ak ñoom. barki sëñ Tuubaa. waaye ji dëggam kay du ko dëggu kenn du ko takk-lakkal kenn. ku baax la. ku baax la ku teg ci nag ay baati yu rëy rëy sax. man nag yàlla moom yàlla ma ko bëgg lool. dem ci moom di nga daj école. ndeysaan. incha allah. waaw ñoom sax ku ci mën a dugg ci téléphone bi. ñoom sëñ Cheikh ndeysaan waaw loolu lii ñuy def nii. ku ne xam na ne moom du ak télé waxam. kon li ñu doon def sëñ Ibrahima. waaw ñoo ngi ci santaat yàlla bu baax nag. ndax doyloo gi ñu doyloo. ba yabal na fii war a ànd ak imam Amdi Kan am na lu ma ne lu baree bari. kon maa ngi gën a soññaat njabootu ko Alaaji Aale Fall ci bis bii. ku ne xam ne diggante Baye Aale ak sëñ Mbàkke Madina. ku ne xam na kër Baye Aale ak sëñ Abdou Mbàkke. Baye Aale di ko bëgg lu baax. di ko bëgg sëñ Tuubaa. di ko bëgg liggéey sëñ Tuubaa. kon ak njabootam la ko dala ci sëriñ Sàmbaloo ak i rakkam yépp sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi. yéen a ngi dégg suñu kaddu mooy seen woote. lu ngeen ci mën a ci jàpp ci ndax seen bàyyi fi nekkal sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa woote. kon bis bii kenn war leen ciy jiitu yéen itam. yàlla sëñ Tuubaa boole nu dimbali. ci barkeb sëriñ Tuubaa xam naa ne daanu moom mënta daj suuf. waaye li sëñ bi bëgg na doxale ko ci ñëpp ci yéeneem ak ni mu bëggee mu jote ni donte mënuñu ko jote ñu jéem suñu kéemtalaay kàttan. ci gàttal daal mooy sëriñ bi mi ngi woo murit yi xaadir yi tijaan yi laayeen yi ñaseen yi foofu waaye mën a bokk billaay ba ci chrétien yi sax sëriñ baa ngi leen woo bawunu kenn. ñi nekk ci dëkk bi yëpp sëñ baa ngi woo ñëpp. foofu waaye mën a ne sëñ baa ngi lay woo ci bis mi ngi la ko yëgal. yàlla na ci yàlla yëg jàmm nag soxna Fatou Dieng ñoo ngi lay santaat suñu cant ak bopp ci turu sëriñ bi ndax taxawaay bii nga am di sant sëñ Ibrahima Tall moom itam ci turu sëriñ bi ndax lii bu yaatoo yéena te nii ngeen di def bis bu set ci lu mel nii lépp loo xam ne njariñal xombal la yéen a ngi koy yaatal xombal link daal yàlla na ko yàlla jëmale ci kanam ba mu doon télé boo xam ne ñëpp dañ koy dégg ci barkeb sëriñ Touba barkeb sëñ Fallu mi nga xam ne moom nga bëgg ci soxol ndax xam naa la bu baax wax naa léegi ci biti ne yéen man ngeen am lu baax ndax ku xam seen maam Moor Jaxate man moo dalal sama baay baa ba mu xam li mu xam sama baay ne baay Moor Jaxate mi ko jàngal alxuraan gës boog mu ay boog mu xaddimaat bi mu ko koy jàngal da ko doon bind ci alluwa saa bu alluwa ji feesee mu raxas ko sama baay day naan leen di sangoo leen di booleeg li mu mokkal te sa maama ko def waatu kon yàlla na yàlla guddal sa fan macha allah ci barke sëriñ am na solo ndax yàlla na fi sëriñ Seex yàgg amiin suñu borom bàyyi fi sëñ Mouhamadou Mountakha amiin waaye njabootu sëñ Abdou Koumba Suuna gépp ñu ngi leen di ziar muy góor di jigéen di mag di ndaw bis baa ngi ñëw njort naa ne ñoom ku dem ci bis ba di nga fa gis lu ne ndax bis bi jaral na leen lépp ñu takkatoo àndandoo doon benn yëkkateendoo tegandoo ànd liggéey seen bàyyi yàlla na suñu tubaab boole dimbali barke xasida yi waaw suñu Maxtaar noonu la bis bay demee ñëw nañ ci tàbbi nañ ci ba noppi ndax suba rek a fi dox muy ajjuma kon samedi bii nu jëm la le 18 janvier di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier wii nu nekk dajeeg fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab muy bis boo xam ne nag sëñ baa ngi ci woo taalibe yi jur ñëpp waaye di ci woo xombale li ko wër gépp waaye di ci woo mbooleem taalibe yëpp nag waa kër Baye Limane Fall fàtte woo sëñ Lamine Fall mi xalifa bi incha allah ñu ngi koy woo sëñ Lamine sëñ Cheikh a nga lay yëgal bis bi ngeen yéen ñëpp ngeen àndandoo ñëw ci incha allah sëñ Abdoulaat Fall Mourid Sadikh ba ca Ndakaaru sëñ Maam Cheikh Fall Modou Fall Casamance na ñëpp ñëw ndax bis bi toll noonu yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm dinañ ci àgg ak jàmm suñu borom dina ci def ndam ndax sëñ Abdou moo toll noonu ndax yàlla mooy tànn ngeen jox ko ku ko neex fa innal fadla bi yadillah yutihi man yashaau min al basar tawalil xasuudi laa yesuudu abada cër yàlla koy joxe boobu ñu yenente jàmm li am yàlla sëñ Cheikh place bi mu toog suñ borom a ko fi teg suñ borom mi ko fi teg nag la Alaaji Abdou Aziz waxam ci sëñ Abdou Xaadir noonu na ñett yi te yàlla ko jël teg ci loxo sëñ Abdou Xaadir te suñ ko bëggante yàlla àndu ci du am waaye bi ko yàlla nammee defit ku ko bañ du te am na mooy sëñ Cheikh place bi mu toog di xalifam sëñ Abdou loolu dogalub suñ borom la kàttanuk suñ borom la ak sañ-sañam bu mat ko sëkk nag
ci fullaam faydaam waaye wërsëgam ak tabeem yéen ay rakkam yëpp ñeewante leen li mu yor lépp mu nangu ko bokk ak ñoom utul dara lu mu bokk ak ñoom ak lu leen sagal déglu leen ci lépp nag ànd ak ñoom ci lépp kon bu yàlla dogalee mu am cër boobu taxawaay boobu am pëstéef boobu woote bis bi fas yéenee wóolalanteeg waa tund wi fas yéenee wóolalanteeg mboolem ko amante nag sëñ Abdou loolu dañuy ñaan yàlla ak ca jàmm yàlla may ko ci ndam may nu ci ndam yàlla may ci lislaam ndam may ci yoon wi ndam waaye may ci tund wi ndam waaye it sëriñ bi ay doomi ndeyam ay xaritam ay wóolareem dañoo amoon yéene siyaarasi ko bi mu jógee amee ñoom it dañoo dàkk ci bis boobu dañ si xam ne leen bis boobu daal lu ma waaye defal na ma ko ci defal kon mboolem ñi mu bokkal meen ak giñoo askan dañuy fus yéene ñëw ci bis boobu sargal si ko kon ñooñu it di taxawaay bu rëy boo xam ne doyoon na bis kon sëriñ bi nañu xam ne daal bis baa ngoogu samedi bii nu jëm lay doon 9h lañ jox rendez-vous ñuy jàng alxuraan ñëpp mboolem daayira yi mboolem daara yi 9h daal foofee ca daara ja tàmbale ko ci waa daara ja nag ñoom it ñu romb naa leen ñu ngay bale may départ léegi ci takkusaan romb fa maa ngi leen gis ñu ngay set setal di bale ak di waajal bis dañoo am lu rëy nag kon ñooñee xam nañu li ñu am ñu ngi koy waajal ñoom ñëpp fas yéene koo teeru gan ñëpp ñu jël sëñ Xaadim ma nga xam ne moo fa nekk sëñ Mbàkke Madina ak mbooleem njaboot ga fa ne yëpp sëñ Fàllu Njaay ak mbooleem njabootu sëñ Abdu ga fa nekk sëñ Abdu Asiis ak sëñ Mustahin ak mbooleem soxna ya ñoom ñëpp ñu ngay waajal di teeru gan ñi fas yéene ànd ak seen mag sëñ Cheikh bis bi sëñ Cheikh it am ci pëstéef ak pas-pas bu mat sëkk ak dogu gu mat sëkk bàyyi na bis ñu fi soow te ni mu waajale bis bi ak lim sonn ci bis bi waajal ko xaajat ya ñooñu defuñu ko seen bis te bis yi fi xumb yëpp nag sëñ Tuubaa ko xumba kon ñëpp nañu yéene bisub sëñ Tuubaa bi mel ni mu war a mel ndax lu fi waaye am sëñ Tuubaa la ko moo ko waxoon ca njaareem Isaa mu ne ko mbàkk Isaa wàññi leen tibi ku sab tib neex fii neex ëllëg bu ko yàlla doon may kenn may ko Rasulullah keroog bi sëñ Cheikh Isaa wàññi leen tibi ca la sëñ Cheikh ñëwee ci bisu sëñ Ablaye Tine Ablaye dafa wax ju daw yaram daa sëñ bi daa dem mu ne ma bis bi de moom sëñ Maxtaar nag ma ko fàttali nag du ma ko fàtte sax waaye damaa bëgg mu nekk bis boo xam ne dama cee bëgg a feeñ bu baax a baax a baax Ablaye Tine yàlla xam ne loolu loolu Ndeye Sali bi nga xam ne moom la àndal ci politique am na ci yéene Ndeye Sali am na ci yéene lool am ci bëgg lool am ci jàpp lool démb rek maa ngi ci jokk ak téléphone may woo maa ngi laa ne moom Lamine Gueye laa doon waxal maa ngi ciy wax ak moom moom it muy wax yéene war na ne ñoom ñëpp ñu ngi koy waaj ci waajal xam nga yéene Lamine bu ku ne xam na digganteem waaw ak jëf lu baax Ibnu Mbàkke waaw ku ne xam na li ko soxna li mu jël soxna Ibnu Mbàkke te itam ku ne xam na ak li mu bëggee lu baax maire itam Magay booy noonu la yàlla dogal mu bëgg lu baax waaw ak digganteem Abdou Aziz waaw digganteem njaboot gi yëpp waaw loolu lépp it di wane taxawaay waaye it mboolem xombal gi yëpp ñoo ci am yéene docteur Diagne responsable yi fi nekk yëpp waaw dañ ci am yéene dañ ci am yéene waaye maire yi ñu wër yëpp ci am yéene kon sëñ baa ngi ci woo ñëpp maire yi kon Mbaye Dione la ñuy wuy si maire yi la ñuy wuy si mooy député maire Mbaye Dione sëñ Ismaïla ma ko fa nekkool ak sëñ Aliou ñoom ñëpp ñu koy waaj bis ba ànd ko sëñ Ousmane Tine ak sëñ Bay Fay commerçant waaye it maire Ahmed Dieye nga waa Touba Toul waaye maire sëñ Fall Ahmed Dieye sëñ Fall Fall bi nga xam ne foofu la sëñ bi sëñ Cheikh jàngi alxuraan nga xam ne bisu waa Nduufa sëñ Fallu maire xalifa imam loolu kon moom it na xam ne bis bi seen bisa ndax nit barab bu mu yaroo mi ngi sëtu sëñ Abdou sax Seexul Xadim loolu nag di wane ne kon moom ay am na cër ci bis bi am na ci taxawaay waaye it noonu la ci kilifa diine yëpp amee taxawaay ñu ñaan yàlla daal àgg ci ak jàmm kon soxna Fatou Dieng ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ bi gis na sa taxawaay ci liggéey bi ak ni nga koy yaatale ak yaatal gi nga ci am waaye mboolem rajo yi fi nekk it muy rajo Sigil Jigéen di rajo Ngunjaan rajo Cene ba yëpp ba ci rajo Touba Toul yëpp sëñ bi yaatal na ko fa yëgle na ko fa loolu fas yéene daal ñaan yàlla daal ñëpp ku dégg way woote bi rek nga wuy si kon sëñ Maxtaar tëj ko xasida nga yëkkati bayiti xasida ak benn woy ci Cheikh Amadou Lamine Bara ñu tëjee ko bis bi nag jox rendez-vous ñëpp nag samedi bii nu jëm 9h ca daara ja 9h kilifa yi it ku mënta yendu si 17h buy tàkkusaan na nga ko fa julli si. ak sëriñ bi fàggu na xéewal yëpp de xaarul dara de. non day sali sax daa wax ne ñoom sëti sëñ Abdou yi. waaw ñoom bernde duñ ci xaar kenn. waaw ànd ak sëti sëñ Abdou yëpp ñu def ba mu baax. xale seen maam da leen a bëggal.
seen maam di leen a yëgal loolu jom la jom la leen teg loolu ñu wax jom wax na ko keroog ci avant première bi jom la loolu jom la loolee nag kon bis ba moom incha allahu lépp pare na lépp day mat kon mbooloo mi daal la ñuy xaar ñëpp ñëw te teel nag te jox sëñ Abdou gëddaam nañ ñëpp sañse nag kuy ñëw ñëpp sañse ñëpp sañse ba waaw ñëpp nañ sañse incha allah ñëpp sañse incha kenn sonn allah ñaaw waaw yéen ci yàlla yu boog jàmm kon sëñ Matar nga yëkkati bi xel yu ci liggéey bi waaxi daxat alhamdulilahi rabbil alamin sana ilahi bil munajati wa badalana yadi anati dalal ulama wala riyal ما يسأله وتبالي خسيدتي فاخر خسايد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هدي يدي مجلة كل الملك كان مناسيا واسع الملك ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله شيخ عبد المبكى جارام شيخ عبد المنصور بكى جارام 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 يا دي سرين بارام بكى سباي جارام Seex Abdoulaye Mbacke jaaraama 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 baayu Sëriñ Seex Mbacke jaaraama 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 yaa di Sëriñ Baara Mbacke sa baay jaaraama Seex Abdu Mbacke am na ngërëm ca Yàlla wen baak Sëñ Baara baayam Seex Abdu Kumba Suuna ku ko liggéeyal fa wu Yàlla fay la wax jooy la si naadaamo fii xidmatil waablo maaraamo bàyyi Sëriñ Seex ful ko am na ngërëm te Yàlla gën baak Sëñ Mbàkke Madina Sëñ Abdoulaye Mbàkke ku ko liggéeyal fa wu Yàlla fay la barke Borom Tuuba yàlla yàlla fa jaade yi incha allah baax na de